mboolem murit yi dajaloo di màggal ngir yàlla déglu leen ma wax ba àggal man jàmbe maa leen di yee tey ci màggal yi xew ci réew mi ba ku nekkiy màggal ngir loo xamul baatin ba doo ko fonk te loo amul pas-pas ba doo ca bokk innal faxaayida ahalal xaqaayidi ku ñëw fasoo wëñ ga mboros ma jagadi yàlla karim la buur du fay lu sellul na ngeen di sellal jëf tey daw lu yellul ku yàlla màggal ku ko màggal màgg lu yàlla fonkit ku ko fonk àgg ku yàlla wormal ku ko wormal jiitu kuy gotti waaye yàlla lee nga juutu bu leen di wootey dajaloo ngir caaxaan lu yàlla samp ku ko daane jaaxaan bu leen di foo ci bis yi yàlla màggal waaju ca mooy say cër danañ ko làggal ngir waaju mooy yàlla ci bis bu màgg mbaa weeru koor sa jëf ya dootul àgg góor ñi jigéen ñi dajaloo di caaxaan dana waral mbasam déwén du laaxaan bu leen di fab xéewal yi bamba indi yamale seeni kër fàtte Tuubaa Ndindi bu leen di màggal guddi ngir bëggi dërëm na ngeen di màggal guddi ngir bëggi ngërëm waaju ca màggal guddi tuddee ko noos suufeel na yàlla ba malaaka ni ko nuus jigéen ju waaj guddi di wëreelu fi ak bët di set malaaka yaa ngi koy móolu jigéen ju waaj ba jekk di dox di faaru ku dul borom këram su faatoo naaru ñaar ñu ko laa sante ci guddig màggal mbaa weeru koor jëxal na maa ngi leen yàggal sëriñ Mbàkke Busoo ma ko wax ca Tuubaa keroog bisub kori la tuub naa boobaa ngir bis bu màgg day niroog waa màkka ku fas ni yaa nga màkka ndax màkkataak madinatul munawwara ku fa sa xol fanaan araam nga sawara wa hakada ku dem fanaani Tuubaa ngir yàlla ak màggal durus su boobaa